Assalamualaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Mbokki internet yi tay ñu ngi ñëw benen yoon di leen indil secret bu am solo lool bi jëm ci walu ñi nga xamne dañu am jafe-jafe lamagne beut manam ñi nga xamne dal seen mbir buñ ci waxe mu yaqku bu ko nit ñi déggé mu yaqku lepp lu ñuy def dal ñaare bu leen ci lamagne jito rek dañuy gis ne duñ ci am ndam. waaw te loolu bari na ci nit ñi torop ñoo xam ne daal ci yàqu daal yu jëm ci seen ay mbir ci làmmañ ak catak ay def day bari lool tey nag ñu indi leen secret bi nga xam ne am na ci solo lool ñu ngi leen di ñaan ngeen def ko te ku ko def incha allah dañ ci gis njëriñ ni ngeen koy defee mooy da ngeen di bind lii ngeen di gis nii mooy wala yaxzunaka xawluhum da ngeen koy bind 313 fois ngeen teg ci yaa ahadu yaa azizu yaa jabaaru moom tamit da ngeen koy bind 313 fois ak carré bi ngeen gis carré bi da ngeen koy bind 3 fois mais bi ngeen paree ci loolu lii day nekk saafara li ma la wax ne moom ngeen di bind saafara lay doon bi ngeen paree ci loolu da ngeen di def zikr bi nag ñetti fan lay nekk wala juróom-ñeenti fan muy 9 jours bu fekkee ne mbir mi dafa xaw a doy waar wala ngeen santi ne seen yaram bi wala li ngeen di yëg yéen ko xam ngeen def ko 9 jours 3 daal wala 9 zikr yaa ngi nii astaghfirullah ngeen di def téeméer salatul fatihi téeméer yaa ahadu yaa azizu yaa jabaaru 313 wala yahzunaka qawluhum ngeen def ko moom tamit 313 zikr lay doon bët bu set bi ngeen xëyee. waaw kon tay lii leen lay andiloon si wàllu cat ak làmmiñ ak def ak yu demee noonu boo ngeen ko defee incha allah yàlla dina leen si musal bu baax ñu ngi leen di ñaan ngeen yokk abonné yi partage vidéo yi aimé lu ñuy def ngeen aimé vidéo yi ndaxte loolu moo ñu gën a encouragé ñu leen indil yeneen secret te ngeen def seen question si commentaire yi incha allah dinañ si répondre kon ñu yem fii di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal ñëpp salaam ba beneen yoon incha allah.